dàq ngir nga bañ a gëm boppam la lay woon li ngay gën a gëmee sëñ Tuubaa dëgg mooy bari na ndaw ñu defaru ñoo xam ne sëriñ bu leen yaru leen kenn tërbiyewu leen kan moo leen defar xasaayid yi kon da nga ca gëmee wa bi xasaayid yi yattadil murid demal ci université yi léegi foo dem ci université yi ci adduna yi yaa ngi fay fekk ay kuréel gis ñoo xam ne diplôme yi gën a kawe la ñuy am sol ay baylaat nekk ay intellectuel di toog di kuréel xasida di jolli te bu njëkk dañuy wax ne étude muy jàng mënta ànd ak daa jub xasida te nangu woon ne jàng mën naa ànd ak football mën naa ànd ak fecc mën naa ànd ak way waaye tey li ko weddi mooy ñi dàq so di baylaat gën koo réeli ci université yi ñoo gën a baax ay point te niñ bëggoon ku ni mel xasida ko def ci ñoom ndax xol mooy dynamo li koy daas ba mu jag mooy xasida yu saf fi fu aadan araahul ada waaye du salaa wa zalaamu tamoo moo tax sëñ Muntaxa mi xam yëpp ne ci xasida yi rek ci xasida yi rek loolu kon faw nu dégg jëmmi sëñ bi ci boppam yim doon tagg te xoolal ci biir xasaayid yi lan la wax ne moom laa ci yaakaar wa bimtidaahika arju haahuna wa gada fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal amn min kulli shay'in dimnahu darar wa sitru wa nasru fi ahli wa fi watani ci xasida yi laa yaakaar ndimbalul yàlla ak sutura ak ngërëmam ak jege yàlla ak kóolute ci mépp mbir moo xam ne dañ ko daxañ ay lor ne ca biir leenu sëñ bi fàggul dafa bari ku woyof bopp nag ba sàggane sa taalibe yaa xam topp ko woote topp rek sëñ bi moom mi ngi fi leer nañ sëñ bi mbiram dafa leer ñenn ci biteeg ñi ne ci biir kuy weddeeg lu ne la ñuy weddi lu ne ñii naan ab sëriñ amatut ak ñii naan man léegi sëñ Tuubaa ci laa jébbalu direct ak parce que courant kenn du ci charge sa téléphone sëñ Tuubaa du sa morom mënoo caa jébbalu xam nga ne mënoo ko ku mënta gis sëñ Muntaxa mooy jébbaloo sëñ Tuubaa bàyyi sëñ caaxaan yi jébbalu ci ñi fi ne ña sa bàyyi sa maam jébbalu woon ñu ngi fi demal nga jébbalu ji te bàyyi mënoo ñu baax a fi nekk bëgg leen a xeeb looy incarné naan man ci sëñ bi laa jébbalu direct dara du ci dëgg jébbalu direct poste courant boo xeebee mais fii branchement bi du ci poste bi la jógee dafa jaar fii li jaar fii tey jii néeg boo dugg am na prise boo ci roofee mu tàmbali yëngu boo ko fi xeebee waaye dañ ca poste bi ubbil dugg xam yaa ak sa portable kuy jëkk a sarse sëñ Tuubaa day sëriñu gone du sëriñ ñu mag sax Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina daan na ko ëpp ngëb sëriñ waaye noonu nga am matut nu lay taalibe waaye noonu nga am loolu lépp supporté lañ ci jublu ak dégagé lu ñuy incarné bokku leen gëm fi ne gars yu ci bare buñ sañoon buñ tegee cafetière café bu ngoonee am ku leen ko naan la waaye booy yàlla dafa dogal boo dund sëñ Tuubaa dañ la dul gëm boo ko defee nga naan ñëw leen am na fi turu baax wu fi nekk ak turu baax mooy xasi day tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abogha kama aghna xasi daa gën a gaaw nan lan lay joxe cours nag yaa nangam jiiloo yaa nangam siisoo yaa kam danga mooy lépp yooyu dafay yàgg kurusug junniy per nga toog loolu te foto ko gën a gàtt fa jël tawassuli li man yadduxu bihi saxaadat daari wax fii li bi wala yujud wala daali nas bi am doon daal jël benn nga sax benn nga la wax haza wa inna yowma soo tawassuli lahu bi asma sawi tafaduli am na lu jiitu war tey alhamdulillahi wa sallam abada ala si biir naatama doole sayyidina Muhammad wala haza wa inna yowma soo tawassuli lahu bi asma sawi tafaduli fa xultu yaa xarit bu salli waqal bihi nazmi hada ya karim wa hablan bihi yunaaji ma yoru loolu jax na yow yàlla nungulal kii ñaan ci sama mbind mi lim ñaan loolu noppi na ba noppi amul kot ak amul secret dara jàng mu sotti la rek nangam moo tax moo gën ñu naan la tur yi kat seru nangam laak génneel ko sarax sarax bi rek pour nga génne ko parce que yoruloo dara léegi xel di dégg gën a kaw ma waxi bu naa fex tox foto sindii di tey siir jaari bétu maraaxib waaye da ngay gis ko lay jaay wér di am yitte ba yàgg bu rombee du nuyoo an sa waaye léegi daa yéeg di fekk day déglu rek mujj bi xuloo ko ak koñ beg di naqari dara mujj mu di leen jiiñ loolu wala nga dégg ne secret saa nga ko def am xaalis ah est-ce que ki koy wax yor na dara moom
sëñ bi nañ jàpp ci sëñ Touba turu Serigne Touba boo ko waxee doy na léemaay bu may lekk baa may naan Serigne Bamba laa di woo mu far wuutu bismillah barke borom Touba sëñ Moussa Ka loolu la wax bëgg sëñ Touba yi doy na wérd sëñ Ahmadou Diaw Paxa sultaanul arifin wa maghrifatul xaalifin nga xam ne bi mu ñëwee ci sëñ Touba dane ko ataytuka yaa qutbal wara mutaghayiba min al ahli wal awtaani gayraka naasiya walastu ubali bil baraya jamiam ida gadibu wallahi in kunta radiya maa ngi nii fi yow ba kër gaak njaboot ga ba ñëpp jàpp ci yow sëriñ Touba boo ma gërëmee baax na boo gërëmul ku gërëmul moo xam lan mooy wirda mahabatu abdul xadimi wirdi yi nee na sama wirdi man Ahmadou Diaw Paxa mooy bëgg sëñ Touba wa huwa rasal arsh xayru wirdi boo demee fa yàlla wirdi boo fa gën mooy bëgg sëñ Touba mahabatu abdul xadimi tuuti barakatan min barakatil muati bëgg sëñ Touba day joxe barke barakatu mahabatu abdul xadimi tag fi acharra wan jalbil xuyuri tag fii bëgg sëñ Touba day fekk lor te xéewal yu baawaan ci sëñ bi la gën a gaawe bëgg sëñ bi mbir mi ku ngoy ci yow mucc am mboole mbébé di asal sëñ bay jaxati nee na ku ngoy ci yow mucc am mboole mbébé di asal kon nañ sant yàlla alhamdulilahi ñun am nañ sëriñ bu nu doy bu ñuy fegal lépp lëf noo xam ne bëgguñu ko moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëti te doy sëriñ sépp ak yëfiri kenn yëbbu kon ndaw ñi nañ gën a déjër rek ci sëñ Touba gën cee dëgër bopp kenn ku rek nay seet saa yu yeewoo luy yokk pas-pasam lu koy gën a dëgëral boo ko defut sëñ Sàmbay mu baax ma daana wax ne bët bu set nit ki li mu lay rawee bi mu koy jëf yaa ngi koy gis ku nekk ci sëñ Touba nag na nga ngeme encaissé ngeme ku la bañ ngeme ku la xas ngeme ku la bodd ngeme ku la nangam faw nga di ko ngeme li naan ragal du jam wuy waaye ab tappet du am ngërëmul sëñ bi foo koy jële